mais si mercredi bi dama nekkoon di seetaan ay vidéo si YouTube ay vidéo yuy wax si nit yu dund seen ruu génn seen yaram daf ma doon tiital mais dama ko doon seetaan parce que daf ma intéressé woon quoi mais daf ma doon tiital tellement que dama doon toog di laajte mais est-ce que lii dëgg la est-ce que lii mën na ne mënuma ko woon comprendre parce que musuma dund lu mel noonu loolu moo waral ma jékki-jékki commencé di ñaan maa ngi fàttaliku génn si sama appartement di jaabante di ñaan naan yàlla soo mee ma dund sama ruu génn sama yaram waat naa ne dinaa ko jottali jaam yi dinaa leen wax li ma gis wax dëgg yàlla xalaatuma woon sax ne yàlla dina tontu sama ñaan dama doon ñaan rek ni ci ñaan mais xalaatuma awma si woon sax yaakaar après guddi googu le lendemain jeudi 2 octobre ma tëdd di nelaw gént mu mel ne sama ruu génn dafa génn sama yaram ni ci li may ci biir gént bi quoi ma commencé di gis jaww ji ay leer yuy tàq weex tàll ni ma la ko mën a expliquer mooy dafa mel dama doon génn fii di dugg fee ngay dégg ma jékki-jékki rek tàbbi si benn asamaan bu bleu amul benn nuage am mel ni lépp bleu amul garab amul ñax amul ndox amul dara over there lépp yëpp bleu jaww jooju law na ay millions de kilomètres waaye gisuma fa dara nëbbuwu fa lépp feeñ lépp nekk sa kanamu bët nga koy gis and ba ma xoolee sama yaram dafa meloon ne ab leer bu transparent leer bu mel ne ru ànd ak leer mais da ngay gis lépp lu nekk ci biir ba ma xoolee sama kanam gis ay junni yu mel ne man ak ay junni yu nekk sama ginnaaw mais xamoon naa ne lii ay ruu la ba ma xoolee sama digg dënn dafa amoon ay doom yu ndaw yu mel ne doomu orange boo ko ubbee mais xaw ma woon lu mu doon tekki instant boobu rek laa réaliser ne man rek maa mënoon bouger xool observer tiit sama cër yëpp doon dox instant yooyu ma commencé di xool sama alentour yi di xool li ma wër melul woon ne gént dama foogoon ne lii dëgg la dama foogoon ne lii mi ngi am dëggantaan ba ma xoolee sama kanam ma gis ngandi maami takkandeer ci kanamu mbooloo mi ay junni ruu yu nekk sama kanam te seen kanam am benn takkandeer bu rëy sax mais takkandeer bi amul woon ràññee maanaam dafa meloon ne saxaar mais gis naa ne daal lii takkandeeru lu nekk ci kanam la instant boobu sama kumpa rëy na rëy boo xam ne mais dama jékki-jékki rek dégg benn baat jugeel sama kanama gen lu mel ne buntu xaw ma lu mu doon ubbeeku ci benn côté yàlla xaw ma noo ko mën a woowee mais li ma leer ba leer mooy moo doon juger jaam yi ci côté wam am buntu bu fa ubbeeku nga gis ay xeeru safara normalement booy taal briquet da ngay taal gis safara mais au lieu de safara ci biir bunt boobu li ngay gis mooy ay xeer yu wër bunt xeer yu xonk cor te képp ku yàlla ne jugeel sama kanam da doon naaw dugg ci bunt boobu daanu ci biir safara bi tàngaay bi doon génn foofu da nga ko doon yëg ci sa yaram ci côté bi ñëpp ñi taxawoon foofu en rang dañ koy yëg da doon laqe like tàng boo xam ne ñëpp doon yàqamti bunt bi tëjuwaat noonu la tàngee woon bunt bi tëjuwaat ni mu leen doon yóbboo safara da doon gaaw boo xam ne seeni yooxu da doon retard da ngay dégg jugeel sama kanam bunt bi tëjuwaat ngay doog a dégg yooxu bi affaire bi tiital ma da ngay jékki-jékki dara xëcc la nga avancé ci rang bi ma commencé di xalaat comprendre ma woon ma commencé mais woy sama ndey mën naa am lii bésum penc la ay laaj yu bëri nekkoon sama bopp lépp lu ma doon dégg mooy jugeel sama kanam jugeel sama kanam jugeel sama kanam mbindeef yooyu yëpp la yàlla doon dugal safara te
li ma doon gën a tiital mooy ñi ñu doon àtte da nga doon dégg bu yàlla di wax ak ñoom da nga doon dégg lépp lu leen yàlla doon àtte soo su kenn demee safara pour loo xam ne yow sa bopp da nga ko doon def di nga xam fay mujjee ma gis ay nit di dem maa ngi yéeg safara bi nii di ma lakk di lakk ñëpp ñu nekk ci biti te kenn àtteegu leen maa ngi taxaw di dégg nit yi di wax ak yàlla maa ngi fàttaliku benn jigéen nasaraan yàlla di wax ak maam mu ne ko jugé wu ma la pour li nga dugal Facebook li ma lay àttee mooy ñi ko gis niñ ko déggee 300,000 nit nga réeral ndax benn post bi nga dugal ci biir Facebook yàlla ne ko ñoo ñëpp seen bàkkaar ci yow lay këpp da nga jékki-jékki rek dégg jugal sama kanam mënuma la expliquer baatu yàlla ni mu bëree doole dafa mel ne ba mu waxee jugal sama kanam lépp a yëngu mu mel ne dañu sànni ndaw si ak doole bunt bi ubbeeku nga gis ku naaw bunt bi tëjuwaat yooxu bi da doon yéex ba def ma doon tiital tëddee jabaru jàmbur njaaloo ay ak yeneen bàkkaar yoo xam ne yëpp maa ngi koy dégg ñi nekkoon sama kanam ñi ngi tiit bay lox parce que ñu ci bëre jot def nañu même bàkkaar yi dund nañu loolu te mësuñu tuub ay junni nit yu ñu yóbbu biir safara dañ doon naaw yu gaaw yoo xam ne mësuma gis lu gaawee noonu man daal dama jékki-jékki rek gis sam bopp ci kanamu ran bi mu woo ma commencé di wax ak man defal ci sa xel ne sa dund day jàpp ci sa loxo lépp loo mësoon def say jëf dañ lay seedeel doo mën fen parce que say cër dañuy seede dëgg la yaa defoon loolu yaa defoon lii te saa su yàlla di wax ak yow da ngay mel ne lu gis ngan di maami télé dafay mel ne lu yàlla wax day nekk ci saa si mu commencé di wax ak man di ma wax lépp lu ma mënoon def defin bu gën ma ne ko ok yàlla wax nga dëgg la mënoon naa def defin bu gën def naa li ma mën xam naa ne mënoon naa def lu gën mu commencé di wax leneen indi benn turu jigéen mu laaj ma lu tax baaluloo ko mu jaar ci turu jigéen bi du ma wax turu jigéen bi mais dafa jaar ci turu jigéen bi ma xam exactement ki muy wax mu laaj ma lu tax baaluloo ko mais yàlla baal naa ko pourtant baal naa ko bu dee baal nga ko lu tax booy wax ak moom nga ci téléphone bi ngay indiwaat ñaawte fi mu la defoon saa su ne ma ne ko pourtant yàlla baal naa ko de mu ne bu dee baal nga ko lu tax xooxu doom yooyu nekk sa digg dënn ma xool ne woy sama ndey kon doom yi lii la ñuy tekki xooxu doom yi mooy firndeel ñaawte fi ma daan def ñi nga xam ne baalu ma leen woon mu continuer di wax ak man mu xool ma ci bët ne ma parce que baaluloo ko sa bàkkaar yi duma la ko baal ma ne oh my god woy sama ndey mu continuer di ma wax ak yeneen affaire te ba léegi nii waxaguma lenn lu baax lu ma def maa ngi tiit peeru tiit boo xam ne sama xel mi ngi xalaat tàngaay safara bi ma nar a yëg bu ubbee bunt bi mësuma tiitee nii baay maa ngi tiit ba mënuma sax expliquer quoi que ce soit ndax tiit kenn mënu la expliquer li ngay yëg boo jàkkaarloo ak yàlla kenn mënu la expliquer tiitaange bi ngay yëg boo jàkkaarloo ki la bind amul dara lu ko nëbbu sa xalaat yi gën a xóot day feeñ ci kanamam say yëg-yëg say xalaat lépp li nga doon nëbb day feeñ ci kanamam dama dem ba commencé ruus ba bëggatuma saa déggati ay bàkkaar yi ma daan def pour dama ragaloon ne moom àtte na ma ba pare dama tiit tourner sam bopp mu continuer di ma wax jëf yu bon yi ma daan def ak yi ma xam ne ni ma ko defee mënoon na ko gën a rafet pour man instant boobu di daal man safara laa jëm gaay amatuma woon benn yaakaar instant boobu sam bopp ngi tourner bàyyi ma ñàkk yaakaar di xalaat naan mais bëggatuma dégg bàkkaar yi quoi wax dëgg yàlla instant yi ni maa ngi jéem a imaginer safara naka la mel ak tàngaay bi
su ma xasee ba dugg biir safara du ma mënati génnaat ngir yàlla bu ma dugal biir safara maa ngi lay saraxu bu ma dugal biir safara maa ngi saraxu instant yooyu maa ngi tiit boo xam ne musuma ko tiit ba ma juddoo ba léegi instant boobu ma tourné sam bopp xam naa ne bëggatuma sax déggati li muy wax parce que xam naa ne gars yi pare naa si daf may dugal safara sam bopp ngi tourné mais dama jékki-jékki rek am benn yëg-yëg bu jóge ci sama ruu maa ngi tourné sam bopp gars mu mel ne ralentir samay rangoñ a ngi naaw may xool yàlla di xool lan mooy doon àtteem lan mooy doon sama àtte mu xool ma ne ma duma la gërëm lu tuuti moo la tere dugg safara jegesil instant boobu dama jaaxle baa ngi ci côté yàlla am benn bunt bu fay ubbeeku ndànk ay leer couleuru leer yi kenn mënu la ko expliquer ay couleur yu ma mësul gis benn taar boo xam ne taar rafetaay bi péex mi lu bunt bi di gën di ubbeeku couleur yi di gën di jolli buntu aljana di ubbeeku ndànk may dox jëm aljana ba ma dugalee sama loxo ci bunt bi sama loxo gën a ngande sama tànk dugg gën a ngande dafa mel ne dama mat yaram bu mat da ngay gis nii sama jëmm ni mu gënee ngande ci beneen côté bi da ngay gis nii sama ruu ni mu doon soppeeku di doon jëmm ju mat sama yaram bi yëpp presque duggoon na ba mu des sama tànk càmmoñ ba mu desee lu dul dugal sama tànk càmmoñ ci laa yeew gént bi dafa ma tiital peeru tiital boo xam ne dama dugg ci suufu table bi nekk suñu salle ay waxtu ragal a bouger ragal a def quoi que ce soit ndax dama foogoon ne lu ma mënti def mën nañ ko yokk ci sama àtte melul woon ne gént mën naa la wax li ma doon yëg li ma doon gis li lépp dafa dëggu woon tellement que instant boobu maa ngi laaj yàlla ne ko mais yàlla yow li nga ma wan nii lan nga ci jublu mu ne parce que dama bëgg nga avertir sama jaam yi doomu aadama yi wala wax leen li nga gis moom mooy li nar a am ma doog a xam ne li ma ñaanoon yàlla waat bi ma waatoon yàlla nangu na ko léegi nag mi ngi may xool ndax man li ma waatoon dinaa ko def wala déet moo tax ma toog fii di wax ak yéen dee leen baale dee leen jéggale mënuma la konteel ñaata nit la ñàkk baale yi nga xam ne ñàkk baale mi ngi leen jural ñëg ak iñaan boo xam ne moo leen poussé ñuy def ay jëf yoo xam ne ñoo leen yóbbu safara tere leen dugg aljana dama tiit ba ma gisee nit yu bëri dugg safara dafa meloon ne man maa njëkk jot yërmande yàlla ay junni nit ñoo nekkoon sama kanam affaire bu tiitlu la lu tiitlu la soo tey maa ngi lay encouragé jéemal def lu baax sa digganteeg sa moroom sa digganteeg sa boroom li tax ngay attaqué doomu aadama yi di yàq seeni der di wax ci ñoom seen ginnaaw jéemal def lu baax because safara jaru ko yàlla tiital na ma beeru tiital boo xam ne ci gént bi mais xam naa ne yërmande la ci jublu woon tey sama mbokk doomu aadama maa ngi lay digal nga tànn lu baax.